astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min sawaa'il wa min ghuyuub. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe ñu ngi leen di ziar bu wér-wér di yëkkati kàddu yi ci ndigalu daayira Ladal Manazil yi Touba Nice li jëm ci projet Kër Sëñ Touba gi 2021 bi ñu ngi tàmbali ci phase bu njëkk bi encore ak jaayante yi ci biir daara ji fi mu ne nii ñu ngi toll ci deuxième phase bi mooy phase bu barkeelu bi ngir mbokku taalibe yi jaayante yi jàppandewul woon ci ñoom ñu mën cee barkeelu formulaire yooyu ngeen di gis ñu ngi leen di ñaan ngeen inscrire ci fësal seen yéene ci liggéey bi ci 2021 bi di nekk loo xam ne tamit lu ñuy jàppale ñiy saytu projet bi ñu mën a xam fu ñu toll ndax objectif 50 000 euros boo ko yoree day laaj ngay saytu chaque weer di xool foo toll di xool looy jubanti ci liggéey bi ak yooyu ñu ngi leen di ci soññ suñu bopp di ñaan yàlla dimbali ñu mataleel ñu jàppale ñu comme 2020 bi ni ñu def ba matale suñu yéene 50 000 euros de collecte bi ñu ngi leen ci soññ di ci soññ suñu bopp di ñaan ñu def ko rek suñu yitte di topp ndigalu Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér comme ni mu koy faral di waxee liggéey bi bu mu laal suuf di ñaan yàlla suturaal ñu ni ñu ko defale woon ci 2020 bi ba ñu matale suñu yéene collecte 50 000 euros di ñaanal ñëpp jàmm ci barke borom Touba ñu ngi jaay jëfal ñëpp غافر لغفر كل ما تقدم